bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi salaamaaleykum soppeek xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci seen kanamu télévision Futur Média comme ni ma koy waxee rek bés bu ne dal leen ak jàmm ci ndakaaru buntu Afrique yéen a ngi biir TFM nuyu nañu bu baax a baax sunu kilifa yi macha allah mboolem directeur di ci jiital sunu PDG ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ak mboolem directeur. ak ku yàlla dogal nga fii liggéey yal na la yàlla dolli jàmm jooju noonu lañ koy yóbboo nag dem ziyaara ñi nga xam ni ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi boole ci cofeel gu dul jeex noo ngi leen di nemmeeku ñaanal leen yàlla gudd fan ak wér toftol ci xalifa généraux yi sunu soppe yooyu yal na yàlla yàggal seen taxawaay yal na leen yàlla dolli jàmm ne buñ fi newul woon mu doy waar ci ñun yal na seen taxawaay yàgg salaamaaleykum képp ku nekk ci hôpitaux yi cliniques yi ak dispensaires yi di malade ñu ngi ñaan yàlla wéral la te bañ a tëral kenn ñi nga xam ne itam ñooy acteur wu santé di ci yëngu moo xam médecin la moo xam infirmier bi la moo xam comme mën ci doon macha allah ñu ngee ñaan yàlla moom itam yàlla sàmmal nu ko ne jamonoy mbas la ne gis ngeen Covid 19 bi ba tey mi ngi fi waaye incha allah bu nu respecté geste ak mesure barrières yi rek lépp dana tane ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw. noo ngi leen di massalu coono toogaay boobu macha allah di ñaan yàlla def ko cangaay ci ñoom ba bu nu fa jógee lépp loo xam ne rek teg nañ ci loxo yal na ci sunu borom def barke ñaanal sunu wayjur yi baax yi yal na yàlla tas ñu ci seen barke te ñu teel leen a ñàkk yal na yàlla yërëm leen yóbbu leen ca aljana yi gën a kawe macha allah dal leen ak jàmm 88 la 628 22 22 88 628 04 05 wareef yàgg naa tem waaye nag tem bi moom mooy wareefu meer ni ma ko doon waxee woykat ba dafa waxoon ndax jigéen xam na boppam waaye ndax meer xam na la ca biir meer yi macha allah kon loolu mooy tem bi macha allah Adja Linguère salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah meer bu ko ci xam ñu delloo la njukkal meer bu ko ci xamul ñu taaj la ci penc mi boole la ak saw askan ñu wax la li ñu xam door nañu daan dooree ti ne jërëjëf ci Cheikhul Khadim gannaaw nee nga man damay leem-leemal yow laay yónni man de gone Kajoor ak Bawol gi xam nga damaa garaaw miti su Kajoor ak Bawol a ngi nii door nañu daan doole seeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar yi tey ak ëllëg sama maam yàlla mag nen son Mandela tëpp koy jëloore ziar mboolem kilifa diine kilifa aada yi ñaanal suñu maam suñu soppe ba maam Cheikh Tidiane Al Maktoum yàlla yokku leeram taas ñu ci barkeem Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassirou yàlla na yan bi woyof lool ci kawam ak mboolem sunu xalif généraux yi Baye Abdoulaye Thiaw Laye yàgg fi lool te wér yéenay kenug mbaar mi ñun bu ñuy nelaw yéen a ngi ci dar bi te jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi kon yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay ba ñu yàgg a nekk ci seen ginnaaw tey jëfe seen i ndigal ndax ñu mën a eggale lépp ci sunu borom noonu la ñuy ñaanale yaay diggéen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la ñuy taxawee ci kull koo xamante ne jamono ji ñu toog di wax dangaa nekk ci naqar wala ci tiis li la ko teg mooy ku la jege lool nga ñàkk wala koo bëggoon wala ku la jàppale woon ci sa àdduna bu yàlla soxlaa jàmm yëpp daal di ñàkk kon ñi ngi la koy massawu tey ànd ak yow tiis bi képp koo xamante ne jamono ji dangaa nekk ci bànneex ndax àdduna noonu rek la bu ñii dee jooy ñii di reetaan loolooy def àdduna ñooñu itam yàlla na leen yàlla yokkal seen mbégte moom gën leen cee taxaw ba mu gën a saawaan baawaan di am mbégte lool nag dellu si waat jàkkaarloo waat ak yéen waaye nag jàkkaarloog maire bi nga xamante ne dañu koo sopp ndax tur wa akay ndax ñun Cheikh Ahmadou Bamba fu ñu ko fekk dañu koy màggal waaye sopp ko ngir waajuram wi nga xamante ne bi ñu nekkee xale dañu ko xàmmee wonte na mu meloon waaye sopp ko moom ngir jikkoom kon ñu ngi koy dalal di dalal waa Ndar gépp bismillah macha allah mu mel ni Cheikh Bamba Dieye ngay wax wala ma ni El Hadj Cheikh Bamba Dieye man dama ko sopp ndax tur wi waaye dama ko sopp ndax yaru gi xam nga xale bu yaruwul su gisee mag mu yaru da koy jox cër man dama ko sopp ndax loolu yal na yàlla dolli la jàmm inspecteur inspecteur balaa maa dem ci El Hadj Cheikh Bamba Dieye nigal ma dalal la ba noppi ndax moom yàkkamtiwul de ma nga ne cell rek di lu xaar invité bi am na lu kenn amul kon ñu ngi ziar kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi Awa Diop yorul li na tam gisul dara day noppi toog ne pat di ziar ñëpp di jiital sunu xalifa sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre da ko ñaan mu yàgg fi lool te wér yal na ko yàlla def di ziar waa Pire Sañu Xoor gi yëpp sunu xalifa sëriñ Mansour Cissé ak sëriñ Maodo Cissé ak moom parent Djibi Diagne ak monsieur le maire Serigne Boub ñu ngi koy ziar bu baax ak Baye Bardo Dieng sëriñ Sidi Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di dalal jàmm monsieur le ministre ancien maire de Saint-Louis Serigne Cheikh Bamba Dieye di président parti FFVJ waaw di koy dalal ak jàmm rek di ko ziar di ko remercier ci disponibilité bi nag ndaxte semaine passée la naroon a ñëw man ko kon ginnaaw semaine bi yaa nga Ndar
te xam nga rek doomu ndar bu ne moom day bëgg guddi ndar man kon boog dimbali ñu rek fajoru te ñëw rek ñu def émission bi fonk réewam ak fonk dëkkam defe naa ni moo tax mu respecté rendez-vous bi ñu ko ci sant di ko gërëm baax ci woyof gi waaw surtout nag ci woyof gi ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm bu baax macha allah ñu ngi kontaan waaw sama daraa ji nag ma koy may xale yi jigéen ñi rek ma leen di may sama daraa ji rafet ji rek naa leen maa ngi nii daal ku bëgg daal maa ngi nii sama sëriñ fi toog te mooy moom dafa gaaw ci maye soxna yow ku toog ak sa sëriñ waaw jéegi ndare daa dee ne mbubb mi nga sol may nga ko xale yi jigéen ñi ku bëgg waaw jigéen ñi ndare nag laa waa ndar waa ndar aywa salaamaaleykum ajaratu Ami Sey Fall ñu ngi koy nuyu waaye du xëy naa suba teel dugg ndar waaw laajte dem naa dugg dëkki Suzanne Diagne nu ma koy wax waa Guet Ndar oo naa leen dem sanca ba laajte maire ba daal am na ku ma ca wax nee na ma daal ay visite inopinée lay def awa buñ ko waxee bu ñu ko woowee mu ñëw buñ ko woowul mu ñëw ca jamonoom loolu la daan def Cheikh Bamba salaamaaleykum aleykum salaam Adja macha allah kontaan lool alhamdulilah di la jaajëfal ci invitation bi doy maa ngi lay sant bu baax a baax à Linguère aussi di leen vraiment wax ni leen que ni mbégte laa am si teew si jotaay bu mel nii alhamdulilah ndax wareef rek dafa di li tënk réew mi yëpp ndax bu ku nekk xamee la war kon dëkk bi gën a yomb bu ku nekk xamee la war kon jëf ji gën a gaaw te gën a am njëriñ kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp amiin ñu jëlee ci xam-xam boo xamee dinañu jëriñ ba sujet bi ngeen bëgg ñu ànd ak yéen waxtaan si mu doon sujet boo xamee ne dina réveiller ay vocation maanaam si ñi nga xamee ne am na ñu yëg ni am na lu ñu mën indil seen gox ba pare aussi di leeral nit ñi bu baax ci taxawaay yi nga xamee ne war nañ ko mën a xaar ci maire boo xamee ne dañ la fal ci sa biir gox. mooy ne fonction wu maire ak li nga xam ne mooy ay rôle am. rôle et responsabilité. ak ay responsabilité maa ngi ci jëm. fonction rôle ak responsabilité laa dëxën yëpp rek. jox ko kan moo war a mën a woote ne moom day nekk maire. doomu Sénégal boo xamee ne am nga fukki at ak juróom-ñett. d'accord te amoo benn taxawaay boo xamee ni ci wàllu yoon topp nañ la ci. wala amoo benn taxawaay boo xamee ni nekk na ci ay dispositions yu war a tax mënoo nekk maire boole ak sa liggéey boobu ñooñu daal boo leen ci génnee. Sénégalais bu mu nekk bu amee carte électeur am fukki at ak juróom-ñett war naa mën a nekk maire. dëgg la. est-ce que loolu yomb na nekk maire. maire day jafe na lool. jafe na lool ndax xam nga les gouvernement wu Sénégal depuis 72 dafa yëg ni état bi ci jëmmi boppam dong doyul ci indi développement ci gox yeeg gox xaan yi. ñu jàpp ne cër wi rek bu yemee ci bopp état bi ministre yeeg gouverneur yeeg préfet yi dina am loo xamee ne ci doomu aadama yi nekk ci biir réew mi te gën a sore ci biir réew mi duñu mën a yëg seen bopp ci gox yi ñu dëkk loolu moo tax ñuy indi li ñu naan territorialisation des politiques publiques maanaam dafay daal di laaj la nga xamee ne état bi daf koy nisër pour sénégalais yi yëpp ñu fexe ba gox boo dem ak ba gën a sore politique boobu wàcc fa te ñu mën koo xayma mën koo natt dafa bokk ci principe bu décentralisation ñu ne kon nañu jël ci réew yi xajjale ko ay cër def ko ay commune ak département wala ay collectivité territoriale yoo xamee ne dañ leen di dénk ay mission yoo xamee ne nag ñoom ñoo am sañ-sañu ci principe li ñu naan subsidiarité lépp loo xamee ni ci échelon bi gën a suufee maanaam ci gox yeeg goxaat yeeg communes yi mën na ko def jaratul ñu koy dénk nguur gi kon day laaj boo xamee ni da nga war a doon fa nga nekk responsable parce que nit ñi wóolu nañ la fal lañ la ba pare nga doon continuation wu politique publique yi am cër bu dox sa diggante ak état bi dëgg-dëgg cër la boo xamee ne cër bu diis la boo xamee ne bëgg ko rek waru tax nit dem ci da nga ko war a bëgg man ko ba pare am jikko yi war a tax nga mën caa dem ndax kat fu ñu war a dénk nit doomu aadama yi man damay dem toujours ci Cheikhina al Khadim dafay faral di wax ni boo bëggee jiite say nawle da nga war a fexe ba nga xamee ni lu ñu am nga bàyyi ak ñoom te loo am bokk ak ñoom nga war a góorgóorlu ba du ñu ragal sa loxo te du ñu ragal sa làmmiñ donc ab maire dafa am cër bu jéggi dayoo boo xamee dafay nekk ci moom dafa war a nekk nit kuy jàmmal ay doomu aadama yi nga xamee ne askan yi nga xamee ne ñoo nekk ci territoire bi mu yor dafa war a nit koo xamee ne làmminam du génne musiba loxoom du génne musiba
alal ji ñu koy dénk pour askan wi yëpp daf ci war a am fulak fayda jëfe ko jëfin bu war a tax nit ñi yëg ci seen bopp te mu moytu lool di ko jëriñoo ci jëmmi boppam la mu am nag bu bëggee nit ñi jox ko cër si xalaat ci énergie ci pas-pas ci kóolute ci relation lu mu am daf ko war a bokk ak askan wa su fekkee véritablement bëgg na nekk maire boo xamee ne amal na njëriñ gox ba nga xamee ne dénk nañ ko ko générosité de cœur et d'esprit absolument pour un maire mais pour un bon maire est-ce que maire yi ma gis yi fi ne film nii ak ya fi newoon ak ba ci ya fi newoon ba ci sunu ginnaaw est-ce que mën na ñëw est-ce que askan wee leen fal parce que ni ñuy faloo askan wi dañuy wotee ba pare am yeneen 100 personnes yu làqatu ci néeg fal maire ba est-ce que mën nañu wax maire yi fi ne ak ya fi nekkoon yakan yu njëkk ya est-ce que askan wi ñoo leen fal ndooy li nga laal moom am na solo lool ndax képp kuy acteur politique ak citoyens yi surtout daan nañu gis ni bu ay liste taxawee ñu ràññee ci benn nit la plupart du temps kuy voté ku nekk da nga naan jëmmi diw ma la dem moom laay jox sama carte moom laay may sama carte donte sax yenn saa yi nit ñi dañuy reconnaître ci ay parti mais bu demee ba nga xamee ni voté ngeen liste ba ëppale mooy am jël raw du gàddu ba yëpp ak as lëfam ci proportionnel yi bu ñu demee ba sa biir conseil municipal ba nag conseil bi daal di dajaloo mun dee fukk mun dee juróom fukk mun dee 90 wala 100 ci seen biir nag ñu soogay voté waat beneen vote pour war a fal kan mooy maire yenn saa yi di nga gis citoyen yoo xamee ni cib liste dinañu dëkkmal benn nit mu gën see ràññeeku gën ci ëpp xarañ nit ñi am yaakaar ci moom nit ñi am kóolute jëm ci moom voté liste boobu ngir jëmm jooju bu ñu demee ba ca biir conseil municipal ba lijjanti yeeg làqarti yi ak rëbëje bi nga xamee ni dugg na ci biir politique dina tax yenn saa yi borom xaalis bu kenn xamul fenn jënd conseiller yu mat sëkk ñëw voté am majorité am loolu da daan di dévoyer yéene ak pas-pasu citoyen yi nga xamee ni ñoo doon voté ngir jëmm jooju réforme boobu dugg na ci système bi ren ji ba nga xamee ni ci élection yi di ñëw kay nekk tête de liste si majoritaire ba moom la ñëpp di xam ni moo nar a nekk maire ña des nag di adjoint au maire yi bu ñu demee ba ca biir conseil ba ñu fal leen jàpp naa ni boobu dina tax dëgg nag maire yi ñuy fal tey jii ñu am légitimité boo xamee ni daawuñu ko woon am sa bu njëkk ba dina mën a dimbali askan wi tamit ba bu ñuy fal du ñu jaawale ndax kenn du làqu si biir liste ba nax leen képp ku ñuy fal dañoo xam ne jëmm ji la bu dee Cheikh Bamba Dièye ñu ne Cheikh la di Bamba Dièye moom la ñuy votel bu dee Massamba ñu ne Massamba Fall la bu dee keneen ñu ne diw moomu la kenn du ko jaawale ndax boo jëlee sa carte di ko jox contrat ngay signé comme ni ngay fale président de la République tey jii nag dañ daa wax ne élection présidentielle c'est le rendez-vous d'un homme avec son peuple l'élection au niveau des collectivités territoriales si communauté jii c'est le rendez-vous d'un citoyen avec sa commune ou sa collectivité territoriale te lu am solo la ci réforme bi nga xamee ne dugal nañ ko ci li nga xamee ne mooy suñu dispositif très bien nekkoon nga maire Saint-Louis tey buñ la doon laaj ci réalisation yi nga xam ne def nga ko nga toog réellement nga am ci fierté après tant d'années lan nga ñuy énumérer benn bi ma gën a kontaan mooy dama am sama benn xarit waaw muy gériatre waaw muy médecin boo xamee ni day toppatoo feebaru ñu mag ñi les seniors mu ñëw xëy suba proposé ma ni ma nañu def unité de gériatrie waaw unité de gériatrie mooy ci suñu taxawaay ñu jël suñu ñeenti ambulance ak ñaari médecin ak 15 infirmiers ñu leen di bàyyi ñuy dem ci quartier yi di visiter mag ñi di leen seet di leen defal ay fiche médicale di leen defaral ay opération de suivi yenn saa yi xam nga réew mi ñàkk gi tar na tar ci biir réew mi ba nga xamee ni dëgg la biñ ko commencé di def gis nañu ci benn kër dugg benn jigéen ju mag ndeysaan mu génn ci buntu këram tarxiis daanu te ndigg li damm te yëgu ko bu dul woon bu nu ñëwoon foofu du mos a am accès ci mbir moomu ndax moom ma nga daan jàpp ni wetam day metti et cetera am na keneen koo xamee ni dafa nekk si biir këram ndeysaan feebar jàpp ko mënul génn amul lu mu fajoo fi mu tëdd yaram bi yëpp góom la ba nga xamee ni buy jóg ci kaw lal bi da ngay gis ni nga xamee ne drap bi dafay taqoo ak kili bi yooyu laa ni mooy drame yi nga xamee ni dafa nekk ci biir réew mi di ñàkk bu tar goo xamante ji nit ku nekk la ngay ñaan mooy yàlla naa am wér ndax boo feebaree rek musiba dal la gis nga unité boobu man day wér na ma ni liggéeyal nañ ci yàlla bu wér ndax fekk nañu ñoo xamee ni budul woon intervention boobu duñu mos a am accès ci ay système de soins dinañu am ambulance bu ñëw
bu ñu feebaree bu ñu wootee numéro ñu jël si leen bu ñu wootee docteur ñu ñëw docteur bu ñu wootee infirmier ñu ñëw te loolu aussi doon na loo xamee ni franchement docteur boobu duma ko mos a bàyyi di sant ngir taxawaayam ak yéeneem boobu waaw yal na ko yàlla fay et aussi yal na ñu ngi sant yàlla bi ambulancier mu fi yéen fi indi woon ambulancier dégg naa guddul fan nag de ambulancier ñun ba ñuy dem xam nga li ñuy étoile bi naan ambulancier dégg naa ndax yëg nga ne ñun itam dañu am inspecteur ni may xëyee woote Ndar moom itam noonu lay duggee ca dëkk ba li mu wax nii dafa am solo lool ndax dafa dugal benn principe waaw bu ñuy wax continuité du service public xam nga maire kenn moomu ko déedéet kenn doon na ko si bàyyi déedéet am na ay maire yu bare bare yu ñëw depuis le 18 1872 ba léegi ca dëkk boobee ñu ngi am ay maire da ngay dem liggéey après nga dem sa beneen morom ñëw lay yokk dëkk nag mooy bu maire ñëwee liggéey loo xamee ne ci wàllu innovation dafa am solo yow boo ñëwee bul ko saaxe bul ko gas suul ndax da ngay naan bu siiwee turo waaje des fa loolu moo dal ambulancier kon dañoo suul ambulancier loolu moo dal ambulancier ñu jël leen maye leen ay yeneen i dëkk yeneen yi ñu gaare leen yàq leen ñeenti ambulance yoo xamee ni Kabyle wu Tenerife moo ko may Saint-Louis yu bees tàq yu ñu révisé de la tête aux pieds yamul ci loolu am na aussi unité de pavage bu bees tàq bu ñu jënd ay plus de 140 millions waaw ngir rek Cheikh Bamba Dièye moo ko def te bàyyi na ko fi si Ndar noonu lañ ko bàyyee ci naaj bi bàyyi ko ci mbeex mi moo taw ci kawam ba mbiree matériel ba rouillé complètement yàpp man nag bi ma demee Ndar dañ ni ma état civil bi yaa ko defar rajo ba am na rajo bu fa nekk boo fa indi waaw ñun loolu daal lañ ma wax ne ma à part ça defoo fa leneen loolu daal lañ ma wax wax nañ la loolu waaw man maa dem Ndar dem naa Ndar ñetti yoon kay jërëjëf inspecteur ndax yaa ngi état civil ba moom ñu ngi la ciy félicité yaa ngi may waaw yaa ngi may ma dugg ci lu rajo ba dégg naa day suus rek rajo boobu yàlla dimbali nañu ba nga xamee ni dafa bokk si rajo yi nga xamee ni dispositif état bi moo koy dugal ci biir commune yi ñu ànd ci jamono yi ñu nekkee ministre de la communication ñu liggéey ndax rajo boobu rajo bu mucc ayib la macha allah ñaareel ba aussi yemul ci loolu rek ndax jëloon nañ fa fukki bus ak ñaar muy def transport scolaire gratuit ndax rek ci jamono yam fa nekkee moo doon dëkk bi nga xamee ni doom buy jàngi école di nga dugg bus te doo fay te lépp ci alalu mais ci kaw ndodd maire bi la daan taxaw bus yooyu tamit suul nañ ko suul encore ak xam nga suul loolu xanaa ka fa nekk dooni ma Mansour la du keneen ku dul moom dañ koy wax kañ nañ ko ñeme Mansour Faye la ndax moo fa nekk non xam suul na ambulance yi suul bus yi non yemul ci loolu te xam nga gis nga ndooy waaw man de dama li tax ma dugg ci politique dama ko bëgg a leeral Sénégalais yi man ingénieur des travaux publics la sama trajectoire benn yoon yóbbu ma woon ci politique li ma ci yóbbu man dama am sama sëriñ muy sama cheikhul murabbi di Cheikh Abdoulaye Dièye lu mu dugg lu nekk dinaa si dugg ngir taalibe gi ma doon jëm ci moom loolu tàbbi gi mu tàbbi ci politique moo ma fa yóbbu te Cheikh Laye daf ñu daan di jàngal ni politique mooy sàkk ay pexe yu dagan ngir jëriñ sa askan xam nga boo gisee li tax nit ñi duñ ko fàtte ndax da daan wax ni politique la ma sagar ba sa sën ba dul jëriñ politique du ma ko jëriñ dafa jël la ma sagar ba sa sën ba dul jëriñ politique du ma ko jëriñ kooku xam nga ne ni yaakaarul jël alal yaakaarul jël suuf yaakaarul dara contribution lay am di ko def kooku nag moo ma wan yoon wi ma ñëw xam ni benn laa ci doomu Ndar yi gënuma fa ëpp ma fay at ëpp ma fa taxawaay mais Saint-Louisiens yi am confiance si man ma chartanteeg ñoom ni dinaa leen liggéeyal te du ma jël seen alal moo tax nekk naa fa juróomi at ba jóge fa benn yoon mosta am benn millimètre spéculation foncière boo xamee ne dégg nañ ko ci biir Ndar nekk naa fa ba jóge fa bi may ñëw amuñu woon ñaari oto yu wóor bi may dem bayal naa leen rek 52 véhicules bi may dem bayal naa leen 25 milliards d'investissement yoo xamee ne doo ko wëri lu ñu am la ak ay projet defaraat naa seeni maires yi defar leen seen centre de produits halieutiques unité de traitement plastique unité de gériatrie ambulance médicalisée li nga xamee ni ak tabaxal leen 68 kër. yoo xam 68 de produits halieutiques yi. jigéen ñi nga ko joxoon xanaa tabaxal leen 68 kër yoo xamee ni ci changement climatique bi moom laa ko jublu woon. li ma si jublu woon. mooy que ni ku nekk ci Gendar ak ci Jaminaar bu ñu traité ba pare dañ lay jox kër gi doo fay lu dul 30 wala 40 000 francs diiru ñeenti at
nga moom kër ga moom suuf sa xam nga modda nga ku mën na def kon jàpp naa ni li tax tey jii Ndar ma yomb taxawaalu fa lool te am fa yaatuwaay bu wér c'est que doomu Ndar yi yëg nañu léegi lan mooy liggéey ngir sa askan waaw mais kon lan moo tax dolliwuñ la joxaatul la mandat parce que amoon na fa coowul mbalit place foofu ñu naan place Ablaye Wade avant nga yéeg pont bi noonu à droite place Ablaye Wade foofu mbalit mi foo tolloon da nga ko daan gis amoon na fay coow say jamono amoon na fa sax ay coow ay affaire essence ak gasoil beeg ñoom carburant ak ñoom seen est-ce lan moo tax kon dool faratal la xam nga boo nee carburant loolu dégg naa ko dañu naan du mat faaw dañuy cotiser pour jënd ka carburant yooyu dégg nañ xam nga tey jii carburant moom laa lay nii la pour nga jiite say mbokk mooy pompe moto pompe bi pour nga jiite say mbokk waaw il faut que la ñu am nga bàyyi ak ñoom yow li nga am nga ciy def moo jaadu tolloo naa ci ay jamono ci mairie boobu pour dawaloo transport scolaire bi sama xaalisu bopp ak lenn ki sama dotation ministre laa daan di jël di ko dugal ci oto yi pour ñu si daw d'accord parce que gis nga xam nga li am solo mooy il faut que nit ñi xam ni mission wu maire surtout ñi nga xamee ni bëgg nañu si jamono ji yombul takk seen digg pour fa ñu tege seen laaxu ngénte ñu dem dimbali seen askan il faut que ñooñu xam ni sas la sas wu diis la sas wu rëy la gis nga Ndar man maa fa indi brigade verte man maa fa indi équipe yoo xamee ni jamono ya ma fa nekkee guddi à partir de 8 heures du soir la ñuy bale boo yeewoo suba da ngay fekk dëkk bi set wecc gis nga boo demee Kipp nga dem Jaminaar nga dem ci biir Daaru am na zone yoo xamee ni endémiquement ak digg bi endémiquement da daan di am jalu mbalit yoo xamee ne xamuloo noo mën ci dol yooyu yëpp man maa ko fa dindi Kipp kenn ñemew fa woon dox ndax salte mais place Ablaye Wade boobu noonu place Ablaye Wade bi sax moom laa place Ablaye Wade boobu du dawlee mami place Ablaye Wade waaw fa lañ daan jàlli mbalit mi jamono yi monsieur le maire xam nga daa contrôle Ablaye Wade déedéet dama yeggalewul wax ji waaw jamono yi nga xamee ni yaa rax mu Ousmane Masseck Ndiaye moo fa nekkoon loolu nga doon wax fa la nekkoon mais man bi ma fay ñëw man bi ma lay wax man jamono yi ma nekkee maire man maa éradiquer situation boobu nekk ci place Ablaye Wade non seulement du ci place bi sax la problème bi nekkoon mooy ci gannaaw place bi diggante li sës ci place bi ak marché bi ak yeneen partie boo seetee ci biir gare bi ci jamono bi ñuy defar tëli yi man maa tabax ca biir foofu si remblayé que lu ëpp 70 millions de francs ñu remblayé que pour que ambulants yi jógee ci kaw tali bi mën a dugg si biir marché bi pour ñu mën a libérer espace yi nga xam ne ak occupation au domaine public bi gis nga daal sant nañu yàlla bu baax a baax a baax te waa Ndar lañ koy def seede ndax bu doon a sama sago ñetti weer laa fay def Ndar la première capitale africaine saa si tembe noo gisee Ndar fu mu toll nii naka nga gisee Ndar bu nu la ko doon laaj ya fa baax ak ya fa manqué ginnaaw lam fa bàyyi xam nga Ndar nga ni ginnaaw lam fa bàyyi woon rek suul nañ ko kon kay Ndar moom loolu moom mbaa suuluñu pont ba kon moom mënuñu koo suul astafurlah mais jàpp naa ni aussi ñu profité aussi wax waa Ageroute yi ci contrat yi nga xamee ne am nañ ko talier dañ ko suul ci pont Faidherbe bi waaw revêtement wu pont Faidherbe bi aussi war nañ ko defaraat jot nañu defaraat ko parce que déjà ñu ngi gis ne mi ngi te nag xoddiku balaa ngaa lakkale jëm ci li nga xamee ne nag mooy héritage bi ma bàyyi commune Saint-Louis waaw gis nga dafa am benn programme bu ñuy wax programme de développement touristique léegi wan ni man continuité wu service public dama koy assumer ndax programme boobu bi may ñëw idée la woon ci Ousmane Masseck Ndiaye bi ma ñëwee dama defaraat terme de référence yi fi mu yemoon ci 5 milliards ma yëkkati ko ba mu yegg 17 milliards liggéey ko ak AFD pour la première fois Adja collectivité territoriale muy commune état nangu koo def confiance pour mën ko jox lépp état lépp xaalis jox ko ni ko liggéeyal dëkk bi gis nga loolu dafa doonoon ak AFD modèle boo xam ne dañ ko waroon généraliser si réew mi yëpp je l'avais réussi puisque avant may dem benn tasseuse yu bees yi nekk Ndar ci loolu lañ ko lancé muy premier appel d'offre yi ak defaru li nga xamee ne mooy place Faidherbe bi mais malheureusement bu la nit remplacer te amul caaj bi amul capacité managériale bi projet bi dafay tergiverser di raxasu di bërëngu ba état bi AFD interpellé ko ba état bi nan la mujj def nanguwaat projet bi ci loxoy commune de Saint-Louis ndax déficit de management dénk ko APIX te loolu
musiba la ci décentralisation. beneen laaj bu ñuy laaj gis nañ ne tey bi ministre bu remplacer beneen ministre bi dinañ def passation de service. yéen ci maire yi naka ngeen di procéder. ah waaw. alhamdulilah ngeen toog jàkkaarloo war a wax waaw. loolu moom la budda day am ci maire yi. waaw jamono yooyu ñu nekkee maire kii di préfet wu Dakar. ren ji moo doon préfet wu Saint-Louis. gis nga bi may jamono si tradition. bu gars yi dee def passation de service benn ay feuilles wu 40 feuilles lañ lay jox. waaw man ñaari dossier laa jox Mansour Faye ñaari dossier yu volumineux boo xamee ne benn bu nekk. est-ce que du lépp du ay problème rek. non. au contraire lépp ay solution la ay teraanga daal nga ko jox ay teraanga te tey jii ba fi tey moom laa leen di wax ni en dehors li nga xamee ne état bi moom lay def ci Promoville ak yeneen secteurs yi Saint-Louis Mansour Faye mënu la wax ni la lii def naa ko biir Ndar. li nga xamee ni moom laa koy wax moo di. et ça je prends à témoin le maire de Dakar ak le préfet de Dakar. bi ma koy présenté dossier par dossier wax ko fi ma si yem. ak actes yi nga xamee ne war mu la war a posé. defal ko programme de développement touristique bi fan lañ ci yem wax ci unité de pavage bi fan lañ ci yem wax ci kër yi nga xamee ne pare nañ ko ba nga xamee ne lépp taxaw na nan lañ ko war a séddale yan ñooy quartier yi yan ñooy bénéficiaires yi wax fi ñu tolloon ci wàllu développement ak décentralisation ak participation ndax man maa dugal modèle bu bees ci désignation wu délégué de quartier yi. di commencer di def concours à l'échelle des quartiers. mais délégué de quartier yooyu amoon na benn coow bu fa amoon sa diggante ñoom am na benn coow bu amoon bu rëy foofu. xaaral ma wax la nag li tax sama méthode révolutionnaire xam nga bu njëkk dañu naan maire sa sañ-sañ la rek. bu la nee sa ay copains rek la doon fal. non déglul ma wax la. ay copains ak i mbokkam ay gars yi la doon fal ci délégué de quartier mais loolu laa dégg. loolu daal moom doy man dinaa la sant. bu baax a baax mu àggali. xam nga li tax ma lay sant. waaw ndax yow da nga dégg daaj. day nee naa la ñun am nañu inspecteur. non xam nga lu tax mu dégg daaj. am nañu inspecteur. ndax day xam benn mbir. non déggoon naa fa coow. day xam benn mbir. waaw am yéene ki yaatule pour ma yegge ko waa Ndar yi. dinaa ko yeggee waa Ndar yi yeggale ko waa Sénégal yi. te loolu maa ngi la ci sant xam nga bi ma ñëwee. maire ci cosaan day seet délégué de quartier bu faatoo mu seet ku ko neex rek mu nommé ko d'autorité la plupart du temps ña ma jiitu ak ñi ma weesu si ñi ñëw sama après gannaaw yëpp noonu la ñuy doxale man nag dama ni du ma fal mukk délégué de quartier dama koy def appel à candidature bu ñu nee dañuy def délégué de quartier Cité Ñax képp ku dëkk Cité Ñax te yëg ni yow war nga mën a doon délégué de quartier defal acte de candidature wut ñu la parrainé nga déposer ce dossier agence de développement communal bu ngeen déposé ba pare ñu wut commission boo xamee ni am na ay jaambur ay agents municipaux ak ay conseillers municipaux yoo xamee ni ñooy saytu dossier de candidature yi bu ñu saytoo ba pare classifier leen après nag ñu dem ci audition wu ñi nga xamee ne bëgg nañu doon délégué de quartier boo ñëwee ñu ne Ndoye Bane nee na dafa bëgg a nekk délégué de quartier wu Cité Ñax ñu ne ko waaw Ndoye yow lu tax mu ne ma dafa laa juddoo def naa fa nangam diw ak diw ñoo ma jàppale lii ak lii laa taxaw ci biir quartier ba ñu dem laaj waa quartier ba bu ñu paree ci loolee lépp ñu noté ko noté ñi fa def candidature yëpp loolu commission bee koy def yoonu maire nekku ci ak cabinet maire bu ñu defee loolu ba pare ñu génne benn short list bu juróomi candidat yoo xamee ni ci note yi ñoo ci ëpp mais dès le départ waxoon naa ni képp koo xamee ni sa tur mos na dugg benn yoon ci spéculation foncière ci quartier doo ca non bul soxlawul nga ciy jéem a dugg ndax boo ci duggee dinañ li ci génne gis nga bu ñu génnee short list boobu ba pare ñu dem nag defi enquête de moralité waaw xoolal procédure bi rek ñu dem defi enquête de moralité dem sûreté ñu dem càmbar li nga nanguwul wax te mu nekk ci sa dossier ñu dem ñu xam loolu lan la nga xam ne bu doon contrat la te defoo ko ci yàq na contrat non parce que xam nga dafa sérieux parce que gis nga mooy presque prolongement wu maire bi ci quartier bi d'accord te dafa am ay mission yu am solo yu mën a def ci recouvrement wu recettes yi te dafa war a am jàmm ak taxawaay bu am solo bu mu war def ndax Ndar ñu ngi fàttaliku délégué de quartier bu mel na Abdoulaye Ndiaye Boli yal na yàlla yokk leeram ca sanc ba nga xamee ni police soxlawul woon muy ñëw ci quartier ba ndax conflit lu mu tar bu taxawee fulla ak faydaam ak kóolute gi que nit ñi am si moom dina ko régler gis nga bu ñu defee short liste boobu ba enquête bi ñëw si la am nag dernier classement buy soogay dugg ka génn nekk paix bu dee sama xarit moom la bu dee sama noonu la moo tax man ci sama bopp
am na délégué de quartier boo xamee ne goro ministre Abdoulaye Daouda Diallo la donc APR la bokk man mii maa ko def délégué de quartier te si concours boobu la jàllee te nekkoon na nit koo xamee ni dossier am dafa impeccable woon ci fullaam ci faydaam ci jege gi mu jege quartier am ak itte gi mu daawoon di am bu inondation jotee mu génn biir këram ànd ak ay nawleem te man wér na ma ni bu ma ko namee naa koo xamee ni dama koy dooleel goo xamee ne bu ëllëgee du ma amal njëriñ mais je le fais parce que dafa am nu ma gisee mën naa la wax monsieur le maire ndax ci casquette boobu lan la fi woowee tey inondation boobu nga tudd noonu mu mel ni nag ba tey jógewul ndax bu tawee rek y a des problèmes da ngay gis ñu naan la ñun de moto pompe bi ñu am ak di wa ñii ñoo am ñii amuñu gaz lu ko taal problème boobu ba léegi mi ngi fa ba léegi mi ngi fa parce que loolu dama bëgg Sénégalais yépp xam ni Ndar waaw dafa di zone bu particulière dëgg la dafa di 4800 hectares yoo xamee ni presque 2/3 yi ci ndox la nekk te quartier yu mel na Diamaguène Diaminaar te cosaan lépp ndox la woon donc bu melee noonu waaw bu tawee tuuti ñu am problème bu ñu ubbee barrage yi ñu am problème dëgg la ndax bu yegsee ci embouchure bi bu yegsee foofu day daal di jël liiwu fleuve bu njëkk bi yëpp fa ndox daan jaar neen ndox du bàyyi yoonam fa mu daan jaar yëpp daf koy jël te ma fàttali ni aussi assainissement bokkul ci compétence yi nga xamee ne jox nañ ko maire yi mais terewul maire maa ngi koy wax ñëpp ñi bëgg a doon maire surtout il faut que ñu xam ni maire compétence générale la am compétence générale boobu mooy lépp lu sa waa gox am comme jafe-jafe warugar la ci yow nga bàyyi sa ite jóg dox ci sàkk ci ay pexe pour dimbali leen maanaam maire du ne fii mooy sama limite fii laa yem mënu ko ndax boo nekkee ci dëkk ñu fal la lu fay ñuul lu nekk daañ la woo nit ñi ñoom seetuñu lii la code des collectivités la wax lii compétence transfert déedéet dëgg la fañ moo tax ñu war a dooleel décentralisation moo tax ci li nga xamee ni mooy fekk bi fonds d'aide yi nga xamee ne am nañ ko fonds jëm ci décentralisation il faut que état wu Sénégal bàyyi joxe bopp rocc ci la mine maanaam li ñuy joxe li ñu war a joxe ci xaalis ñu yëkkati suñuy taxawaay ba mu mel na la nga xamee ne ci Algérie nga xamee ne yegg nañu ay 30% wala Maroc nga xamee ne yegg nañu ci lu ëpp 20% ci li nga xamee ne mooy taxes yu ñuy jël di ko redistribuer waat jëm ci collectivités territoriales yi ndax loo am yéene loo bëgg sa gox defar gox xaalis a koy defar te dafa am ñaari anam yoo xamee ne moom lañ koy defaree benn recette yi nga am nga fexe ba jot ci mu éviter corruption te ba ñaareel ba mooy état bi ci boppam xam ni pour décentralisation mën a dox il faut que ñu bàyyi xaalis bi nekk ci kaw mu wàcc ba yegg ci suuf ndax maire yi mën a am sañ-sañ ma ñëw nag ci li nga xam moom lañ doon terminer muy inondation bokk na ci innovation yam fa def muy brigade d'hygiène ba ma fay jógee ba may ñëw 0 moto pompe bi may dem bàyyil naa leen nag 50 moto pompe ba ngay dem ndax 50 moto pompe yooyu anañu du doy yi boo fa demoon di ko seet waaw suivi mooy suul nañ ko yow tam boobu sax du ma suul mais Ndoye Bane yaa ñuy bàyyi mënuñu suul lépp man nag affaire suul boobu non loolu ñu ngi ciy wax mais lu délicat la loolu dafa am de waaw mais xaaral loolu ñuy wax nii c'est une réalité monsieur Cheikh Bamba mënuñu tey parce que ni Ndar toll ak la fa xew ak na mu demee ak fi ñu bëgg a àgg mënuñu tey awaa fi toogoon ba mu fi jógee ndangam la fi bàyyi mami li ngeen ñëw na toog la nga xam ne awa fa la toll woon ci liggéey au lieu que ñu continuer ko ñu ne suul nañ ko loolu buñ ko dee def fenn du dem kanam mais nag c'est l'homme politique qui parle là est-ce que dañ koo suul am ñun de ba ñuy waxtaan fi dañ ne moom ca boppam nee na buñ fi politique non politique guñu sax mais day wax réaliser li mu réaliser d'accord tey soo indi woon ki nga xam ne moom la wax moo ko su mën naa am mu wax leneen li naan benn lay pàkk la mais moom mii li tax mu ñàkk maire ba est-ce que du 140e anniversaire u Ndar ba bi nga defee Ndakaaru est-ce que du loolu la waa Ndar maire ba tax falaatuñ la. maa ngi fii la woon ca mairie fan. waa Ndar di féete seen 140 mu ñëw defee ko Ndakaaru fii. maa ngi ñëw balaa ma yegg si. est-ce que doomu Ndar yi ñoo la wax loolu. balaa maa yegg si wax jooju. xam naa am na moom ñii ñoo koy dundal. bu ma fi génn dama ko war a. et c'est bien. yaay sama sëriñ. balaa may ñëw ci wàllu googu. damay wax ni. pour comme dañoo bëgg ñëw fii waxtaan. te wareef ngeen wax. dëgg la bëgg naa aussi bu ñu fi jógee.
ña nga xamee ne am nañu capacité nekk seen kër ragal politique ngir xaste beeg saagante bi dëgg la am fulla nag am fayda dem dugg si ndax bu fekkente ni ña gën dañoo des ca biir kër ya ñay nekk ca mairie ba du jag ci ñun dana jafe kon war nañu fi jógee bala ñu fi jóge ñun ñu wax ci dayoo ak manoore gi nekk ci nekk maire lu war a tax bu ñu fi jógee ay nit yu bare takk seen digg fas yéene liggéey ci wàllu boobu donc beneen ma ñëw rek di wax ni gis nga assainissement yooyu dafa am solo moo taxoon ñu xar ci suñu tànk tubéy pour def ko ci moo taxoon aussi maire bu ñëw Saint-Louis munoo bañ a def ci wàllu boobu parce que c'est une obligation la ville est extrêmement fragile c'est vrai jëm dafa nekk sujet boo xamee ne dafa am solo loolu ci wàllu changement climatique vulnérabilité wu Saint-Louis foo ko natt weesu na ko critères yi ñuy wax changement climatique ci Sénégal Ndar daf ci boole ñaar yi nga xam ne ñoo ci gën a dangereux muy inondation ak li nga xamee ni mooy dox bi géej gi di dox jëm ci érosion côtière. te bu ma demoon ci mool yi ña ngay jooy ña ngay ne amuñu fu ñu denc seen i jën ak yu te yooyu yëpp ay jafe-jafe la gis nga li tax ma ñëw ci wàllu googu et man tey jii comme ni ma leen nga waxee yàlla laa jël def ko seede li ma fi tax a toog mooy susciter ay vocation donc ëppale naa sama bopp tey jii toog fii di gasali pax Mansour di waxee sa bakkan ndax li may wax sama ay nawle ñu ngi may dégg ci réew mi te doomu Ndar yi ñoo ma gën a xam li may wax kon loolu mooy sécurité bi nga xam ne moom lay lale li may wax gis nga li naan tombé waral ay gaaf waaw jamono yi ma nekkee maire yàlla dafa baaxal dëkk ba lu nekk ñëw fa si jamono yooyu ci la pont Faidherbe bi lañ ko defar si jamono yooyu ci la Linguère doon champion du Sénégal ci jamono yooyu ci la 350e anniversaire u Saint-Louis tombeel 350 ans wu dëkk dafa di moyen pour mairie bi pour mu yokk attractivité wu territoire bi gis nga ndooy bëgg naa baat bu nekk bu may wax fii nga takk ko ñi may déglu aussi takk ko tey jii bu may jaay Ndakaaru ndax yanu na maanaam ma koy jaay waa Ndar wala ma koy jaay waa Ndakaaru déedéet bu ma bëggee def opération de promotion touristique gu Sénégal dama koy defi ñàkk a xamul ci site ya nga xamee ni ñoom ñooy indi ay touristes ci Sénégal da nga koy defi France defi ko Angleterre defi ko Allemagne loolu tax salon de tourisme yi nit ñi di dem taxawaay foofu ñu am programme mu 350 ans yoo xamee ni mairie bi xeet na ci boppam ndax dafay bañ ni bu dee mairie bi ñu def ko affaire politique ñu simmeeku ñun jël ko jox ko doomu Ndar boo xamee ni ñëpp ràññee nañ ko mu ànd ak yeneen doomu Ndar yi Amadou Diaw pour ne pas le nommer mu ànd ak yeneen i doomu Ndar yu ràññeeku ci biir réew mi ak ci biir Ndar ñoom ci seen bopp ñu définir seen programme li ëpp ci seen i manifestation presque 95% wu seen manifestation Ndar lañ ko defee benn cat la ñu am nag mu di cat li moo doon jamono yooyu maa doon ministre de la communication Racine Talla comme maa doon tutelam mu ne nag monsieur le ministre dinaa leen jàppale ci seen 350 ans yi defal leen ko en direct ci fii nga xamee ni moo di Méridien Président bi ngeen bëggee def benn dîner boo xamee ni comité bi si boppam ñoo décidé ni dañ koy def te loolu du woon comité xam nga lan la place bu nekk 6 bu nekk 50 000 francs la woon kon lañ doon def koppar la yoo xamee ni dafay dellu ca 350 ans ya pour jëriñ leen ci seen i manifestation ak seen i taxawaay donc ci opération de charme bi ñu nekkoon pour wane Ndar cosaanam ak dayoom pour fexe ba nga xamee yeneen doomu Sénégal yi gis Ndar ne mooy première ville du Sénégal moo jiitu Ndakaaru moom la fa la assemblée territoriale ba nekkoon fa la Faidherbe ba nekkoon fa la Serigne Touba ñëwoon ci ñaari rakka yi fa la ñu indi woon Samori Touré fa la ñu indi woon fa la mag yu baax yëpp daan di jaar il était important que ñu mën a dawal attractivité dëkk boobu ci yeneen sphères yi su ma ko amoon New York dinaa fa def cérémonie bu jiggi dayo pour célébrer 30 ans. loolu moo ci woon sa vision bu ma amoon jumtukaay dinaa ko def Paris dinaa ko def Los Angeles dinaa ko def fu nekk parce que simplement j'avais le sentiment que ni plus ñu gën a wane Ndar plus Ndar gën a feeñ parce que Ndar dafa am avantage ci yeneen ñi coopération décentralisée la ñu ci liggéey ñun ak fan ci tolloon benn dëkk ci Sénégal tolloo fa
li ñu daan di am ci coopération suñu digganteeg Lille. suñu digganteeg Toulouse. suñu digganteeg Tenerife. suñu digganteeg Saint-Louis du Missouri aux États-Unis suñu digganteeg Fès. donc amoon nañu tous ak Kaay au Mali amoon nañu loo xamee ni véritablement c'est une ville internationale. c'est une ville multiculturelle. une ville d'une dimension extraordinaire parce que li naan le savoir-vivre et le savoir-être bu ñuy wax sénégalais yi bi tax tey yi sénégalais yi ñëpp den ràññee jàpp nañ ci lu bare Ndar la tàmbali. mais lu tax waa am na Ndar tey ku ñu yónnee message nee nañu moom ma nga ca États-Unis nee na dafa jaaxle woon bi mu dellu see après 18 ans foogoon na ne bu dellu see Ndar mi nga xam ne mooy xolam di léppam foogoon na ne dana fa fekk changement elle avoue que gisu fa changement bu bare et loolu nee na daf ko naqari changement bi peut-être mi ngi nekk ca jamono yi ba muy ñëw bu ren yàgg na li xaw na yàgg depuis jamono sa waay sax non am na ay changement sax ca jamono yi sa waay yëpp dama koy kii ne am na ay changement parce que Ndar dafa gën a yaatu léegi soo demee Bango Ngalel ak ni mu meloon léegi man bu may nekk Bango na ma gisee Ndar bi may def sama tournée yii nii ak léegi am na ay changement mais loolu dafa gën a yaatu dafa gën a yaatu Ndar dafa gën a yaatu côté bële jëm yoonu ginnaaw Bango Ngale boori université yaatu bi lan la ci def dafa non nit ñi dañuy gën a génn dëkk bi dëkk maa ngi koy wax sànq loolu nga wax sànq li nga da nga bëgg a jaay Ndar moo taxoon nga organiser 140e anniversaire fii à Dakar moo taxoon mais waa Ndar yi ci mer surtout des porteurs de voix surtout des kilifa bari nañ comme le sociologue xawma Momar Mbaye Serigne Mor Mbaye Abou Talib xawma nan xam nga gars yi bari kon meru nit kontaan gars yi ci nga xamee yëpp ñi ci amoon lu leen ci naqari c'est que amuñu woon vision globale u programme bi ñu doon def te ñañ ca toogal waxtaan ak ñoom wat naa ci yàlla ne bu ñu nekkoon à ma place ils feront plus encore pour la visibilité de Saint-Louis xam nga li am solo mooy bu ñu la sasee ni la kaay nga jiite dëkk bi c'est que da nga am loo xamee ne am nga loo ko tanee ñu bare ci dëkk boobee da nga war a nekk avant-gardiste da nga war a am vision da nga war a nekk nit koo xamee ni ci taxawaayam ak pas-pasam day yokki dëkk boobu yenn saa yi di nga gis président de la République mu samp benn programme boo xamee ne ca tàmbali ba nit ñi duñu gis ba mais bu sottee dinañu xam ne njeexit la ndekete lii moo waroon a am la preuve autoroute bi nga xamee ne Abdoulaye Wade tàmbali woon nañ ko tey jii biñ ci tollee autoroute yi gën a yokku on sait que ni am nañu retard bu jiggi dayoo ndax lii ñu am si autoroute dañ ko waroon am nañ ñaar fukki at ca gannaaw noonu la demee et je pense que ni tey jii képp koo xamee ni da ngay nekk maire te ubbiwoo sa dëkk pour mu doon dëkk boo xamee ni nit ñi dinañu jógee ci biir réew mi di fa ñëw ndax Saint-Louis dafa am ay hôtel su ma organiser manifestation su ma amee agenda culturel bu jéggi dayo indi naa fa festivalu Tadjaboune indi naa fa ay festival yu dul jeex utiliser naa 350 ans yi utiliser naa aura culturel u Saint-Louis demoon naa ba am projet Saint-Louis en 2017 capitale africaine de la culture nga xamee ne dañoo naroon def pendant une année man ak Lille d'accord nañ ci ba ñoom ñu préparé woon ak Toulouse pour jàppale ñu ci programme boobu pendant une année ñu dérouler un programme culturel boo xamee ni non seulement suñu partenaires yi nekk ci ville yooyu yëpp dañuy ñëw seen i orchestre dañuy ñëw seen i jeunes talents yi dañuy ñëw seen i peintres yi dañuy ñëw seen i atelier borom ak ñu mën a def ay atelier musical et cetera échange culturel bu jiggi dayoo sur une année am na ay couturiers yoo xam ne waaw xam nga Fès par exemple dañuy am problème mu jaay waaw gis nga Fès non dinañ ñëw ci man xam nga Fès par exemple dafa am festival international des musiques sacrées oui ñun ñii dem nañ ci imaginons par exemple te si programme bi dañoo bëggoon ñun ñu am suñu festival bari nay artiste de fanal ba nu mu mujjee Marie Madeleine moo ci nekk moo ci góorgóorlu Adja Marie Madeleine ñu ngi koy ak Adja Ndéla Pen nam ci war a sama xarit boobu la mu ca man ma ngi koy def waaw mais des na encore ñu dolli jàppale pour jox ko dimension internationale bi mu war a am gis nga yooyu mooy taxawaay yi pour terminer ci li Ndoye doon wax gis nga réew yii di Afrique ak suñu réew yi ñàkk gi ak ndóol gi nga xamee ni ñu ñuy jiite dinañ ñu ko teg dina tar ba nga xamee ni population yi bu vote jotee bu xaalis bi doon ne waa da tuuroo ba tasaaroo dinañu jël seeni ay carte mayaat ka ñi nga xamee ne ñoo leen ju saañ ndóol gi ngir ñàkk xamul leneen lu dul lu mu am ci teew te wolof nee na kuy bëgg a lab ku la tàllal jaasi nga jàpp ci jërëjëf du ñu sañ la ma ñàkkloo waaw c'est plus l'extrême vulnérabilité des populations par rapport au pouvoir d'achat
qu'autre chose moo tax tey jii bu ren doon. kon candidat nga ni. te bokk nee nga la ñàkkloo mais maa ngi la bëggoon laaj. nit dina toog xam ne moo def lii moo def la moo def le lépp di yu baax mais lan nga xam ne tey suñu la laajoon nga wax nga ni su fekkee ne am na fu ma fayir fii la parce que nit itam. mënu sax parce que nit itam. bañ koy gagné boobu dëkk ba amul oto mbalit. waaw très bien moom kon dégg nga. non gis nga doomu Ndar wax ak moom du sore ndax boo defee tuuti rek mu dégg naa demoon na nga xam ne dëkk ba jeeg jo suñu taale cuuraay yi du xeeñ ndax ñoom seen bu jaay. léegi ñoom lat dooy léegi moom léegi loolu mooy Ndar. wala gis nga li ngay wax nii léegi demoon nga ba. da nga xam ne jamonoom avant muy waaj demoon na nga xam ne jéegi Ndar ak seen i salañ cuuraay dootul xeeñ ndax foo taal mbalit mu bari oto mbalit sax gis nga lii muy wax nii waaw film nii la xew lii muy wax nii léegi la xew Ndar non bàyyi non attends ma wax la non xam nga waa Ndar ñu ngi ñuy seetaan dinaa fa dem boo demee ci booru dex gi waaw nga dem goxu mbaaj waaw di nga fa gis ci salte ak weñ yu ñuul yu bon yoo xam mais loolu jaaduwul de te rafetul non musiba naaru lay la loolu jaaduwul boo demee ci biir ci Gendar nga dem ca Pikine dem ci digg touriste bu ko parce que xam nga gis tey jii li tax tey jii sama taxawaay am ma sant yàlla bu baax a baax ndax balaa nga xam sa waay rek mu dëddu la nga gis leneen ndax kat sa waay mii fa nekk léegi dafa xëy suba ni benn fan Ndar set wecc am na fa juróom-ñaari at waaw man daa am jeex na ba mu teg si ñaari at Cheikh Bam te munul fexe ba dëkk li nga wax ci sa waay dëgg la waaye dama la laaj ma ni yow itam la ngay jooy léegi Ndoye Bane dafa am lu ma ko laaj nag mënta toog def ne jaar-jaaram yëpp net na baax na lan la dund loo xam ne moom personnellement xam na ne échoué foofu su toogee ne buñ ma ko joxoon ma gën a yeesal mu gën a baax parce que day am ak a bare macha allah ak a bare ndeysaan xam nga lu tax mu bare parce que Sénégal développé wul te sama dëkk bee di Ndar li mu manqué moo gën a bare téeméeri junne yoo am la mu war a am dëgg amul secteur di ci nettoiement bi di ci lamp yi dëgg la di ci tëli yi di ci taxawaay bi di ci liggéey bi ñu war a def ci école yi di effort bi mu war a fournir ci santé bi di taxawaay yi ñu war a am ci cadre suñu taxawaay est-ce que xam nga ni demoon naa ba yegg ni mairie Ndar moo doon mairie bi nga xamee ni booy ñëw 8 heures da ngay teg sa empreinte ñu enregistré leen ni heure sangam nga ñëw booy génn nga teg sa empreinte ñu sa empreinte ñu woon la si niveau rek de développement yeggoon nañu ba nga xamee ni ci girit yi dama fa installé ay caméra oto bu jaar ñu filmer la bu ko defee le soir quand bu ñu indilee recettes yi dinañu xam ndegam li ñu indi liggéey ngeen am déet Adja Linguère mais ça ne suffit pas c'est vrai su ma amee regret mooy et loolu maa ngi koy ñaan képp koo xam ne da ngay takku jëm ci élection locale yi nous sommes un pays pauvre et sous-développé affaire bii nga xamee ni teraanga la maanaam nga judd ci dëkk sa ay nawle jël seen baat bu toll na maire dénk la ko kuñ ko dénk ku nekk war nga bàyyi nelaw war nga bàyyi jot dëgg war nga bàyyi lu nekk xam si sa tànk tubéy jàpp naa ne bu ñu ko defee diggante ñaari mandat ak ñetti mandat ñaari maire ak ñetti maire li ñu naqari woon suñu collectivité locale yëpp dina faju waaye bu ñii dee gas ñii du suul du baax du mos a baax kon day bari rek waaye pax du mën a am man moom xam naa tey noppi gi dina jaaxal gars yi waaye dama doon jàng rek di déglu ba xam di xool ndax Ndar day dëkk boo xamante ne mën naa ni taxul moom miin ko lu dul ne nag sama maam amoon na fa doom ju tuddoon Abou Bakrin Diop di woon tubaab waaye ñu woon maam Cheikh Yaaba adopté woon ko ba mu yàgg fa lool xëy na loolu rek laa fa jot a xam waaye dama jàpp ne di woon dëkk bu naqaree defar waaye neex a defar ndax Eva dafa tudd sànq fanaal bi man dama jàppoon ne fanaal bi rek doyoon na ci jaay Ndar ndax man su ma toogee di déglu fanaal bi ñuy way dafay nekk lu neex ci man loo xam ne du ma bëgg mu jeex ñuy ñaanalaat rek yàlla na ko yàlla yërëm Alaaji Alioune Badara Diagne Golbert ndax wax dëgg yàlla ku tudd Ndar sa xel dem ci moom waaye itam di ubbeewaat fi nga ubbee woon man foofu laay dellu si muy que da nga wax ne xëy na mairie tey dañu fi waroon remplacer gouverneur ak préfet te looloo taxoon mu yelloon looloo taxoon mu jóg mooy que ñu gën a jege ñële kon suñu demee ba yàq teggi gan mooy que léegi jot gouverneur wala jot préfet moo gën a yomb ci yenn askan yi que jot seen ay maire parce que maire yi xamuñu sax am na ci maire yoo xamante ne xamuñu sax fi ñu jiite fan la am na ci maire yoo xamante ne boo leen laajoon tey gox bi ñu jiite xamuñu la fa am ak la fa ñàkk ñoom seen yelleef rek la ñuy xool ci gox boobu mooy que lan laa fa war a am ak lan moo ma fa yóbbu beneen bi ma ciy déggee mooy que bëgg-bëgg daf ci war a jiitu d'abord mais bu ñu la ko joxee nga xam lu mu doon
parce que yaakaar naa ne loolu yaa ma ko gën a xam yow mi féete ci wàllug sëriñ bi loo xamul baatin ba saayir bi mënu laa gaañ ndaxte yow xamoo ci dara dangaa ñëw nii rek ñu jox la ko wala nga dem di ko wuti ngir ne dangaa bëgg a dégg turu maire ndax ne say morom déggoon nañ ko wala xëccoo dafa neex nga ñëw duggandoo ci mbambax mi nga waxaat sànq ne xëy na ko boole ay liggéey ma gis Sénégal maire yoo xamante ne dinañ am 399 liggéey dinañ ko am dëgg la doo ngay ñëw xëccoo si maire bi bu tayee ñi ngi dëkk bii bu subaa ñi nga dëkk bële bu ginnaaw subaa ñi nga dëkk bële mën nañoo toog 15 jours yoo xamante ne lii xew ci maire bi duñu ko xam peut-être dañ leen di rendre compte par téléphone est-ce que loolu tamit lu jaadu la wala déet mais nga wax sànq ci wàllum suul bi di loo xamante ne jàpp naa ni dina bokk ci li tax Sénégal yéex a dem lool ndax mos naa ko fi tooñee Eva yàgg na temps yi ñuy waxtaan ci xaw ma kii yi ma ne ko Sénégal li ñu sonal mooy séminaire yu bari yi te ña tax ñuy def séminaire yi fekkee wuñu ko ndax jotee jeewuñu fa ndax seen i tànk mënta dem ndax di wooteel séminaire ku mel ne waa Kër Amadou Yàlla ga ma dëkk yóbbu ko ci hôtel King Fat gii tëdd fa di lekk ka naan ak xewaare ñun àdduna du yàgg ba ñu xam la fa xew kon loolu xam nga dina bokk ci li ñuy sonal beneen bi ci des mooy li nga xamante ne mooy sunu slogan yi nga xam ne dafay prématuré juddu tey dee tey dinañ fa tëgg lu rey nga toog di xaar naan bu ñëwee dëkk bi suqaliku ci bu ñëwee lii bu ñëwee laa ñu wooteel ko mbambax def ci caravane bu rëy après nga dégg mu def ne feu de paille mu naan jëppee rek ak bi muy fay benn lay doon kon ak yooyu yëpp est-ce que buñ ko tegalee maire bu ñëw itam jéem a def effort góorgóorlu daw bay bëgg a dee indi dara ba dëkk ba commencé di jóg beneen maire ñëw au lieu de continuité bi am mais mu gas loola suul bëgg a fësal boppam mbir dama jàpp ne buñ ko tegee ci sa loxo waroo wane sa bopp yow mais da nga war a wane li nga yor lan la parce que boo wanee li nga yor yaakaar naa ne ci boobu lay soog a safe ndax ñun duñu ay star actuellement wareef mooy star bi su émission bi amul kenn duñu gis bu courant coupé kenn duñu gis kon fësal wareef mooy sunu warugar ñun mais warugaru maire bi aussi mooy fësal maire bi ak liggéeyu maire bi te ku dikk ku nekk continuité boobu ci la war a taxaw yaakaar Adja vraiment jërëjëf résumé nga pratiquement li nga xamee ni moom la ñuy xaar ci maire dëgg la dafa war a nekk nit koo xamee ni ku xam lan mooy décentralisation la xam nga ñun ay acteurs politiques lañu donc lépp lu xew ci Sénégal rek dañ ciy réfléchir ñaari gàllankoor yi am na ba tax suñu décentralisation du indi résultat te yenn ci maire yi du ñu mën a def liggéey ndax dañ koy jox ñoo xamee ni amuñu capacité bi amuñu xam-xam bi wala yenn saa yi rek xëccoo rek leen cay yóbbu amuñu ambition wu liggéey dëkk boobu te yooyu aussi dafa war a tax ñu gën a corsé maanaam ñu gën a jafeel accessibilité wu nekk maire dëgg la ndax tey jii Ndoye Bane mii bu amoo société am du jaagee ni rek Eva daf ko neex rek mu ne day jël Eva def ko ci société ba te Eva amul capacité ba xamul na ma su bëggee société am dox day seet kaman bu dee laa Linguère la wala keneen koo mën a doon mu jël ko dénk ko ñun nag ci Sénégal il faut que ñu sérieux ba nga xamee ni lii di député yii di maire il faut que ñu wane ni boo amulee yenn jaar-jaar yi waruñu laa permettre nga dem ca ndax kat bare ay élus taxul nga am démocratie bu mat yi nga États-Unis benn député la ñu am pour presque 575 000 Américains ñun benn député la ñu am pour presque 60 et quelques mille Sénégalais te terewul suñuy démocratie matagul donc li ñu war a def mooy et ça moom la suñu parti ñu di taxawee normalement état wu Sénégal bu ñu xasee benn parti yi dañoo war a njëkk ñoom am sérieux ci tànn ak ñi ngiy jiital ñu fexe ba les meilleurs ci góor ñi ak ci jigéen ñi dem ca muy premier tri deuxièmement bu maire yi taxawee lu xam-xam ba bare bu leen di bàyyi moi j'aurais préféré et proposé que ni état bi ak association des maires du Sénégal def benn bloc séminaire sur une année boo xamee ni day jël ñi nga xamee ni fal nañ leen ñu bees ñépp defal leen ay tukki organisé ci dëkk bu mel na Ndakaaru par exemple indi leen Ndar ñu familiariser wu technique yi defar benn plateforme numérique boo xamee ni boo soxloo des questions juridiques di nga fa fekk juriste boo soxloo des questions économiques di nga fa fekk benn économiste boo soxloo des questions de foncière di nga fa fekk benn kii ñu mën a encadrer ñi nga xamee ne ñooy exécutifs locaux yi ci diiru at ba ñuy tàmm lan mooy liggéey bi bu ko defee processus de décentralisation bi dina gën a dëgër dina gën a taxaw c'est extrêmement important parce que man dama di spécialiste de décentralisation ci biir AIMF dem nañ fi Congo dem fi Zaïre RDC dem fi fu nekk
ngir di former ay maire pour ñu mën leen xamal ni affaire bi dafay laaj technique. dafay laaj nga am maandute. parce que bu ñu ñëwee jox la dëkk nga xamee ne yow maire nga autorité nga mën a am ci li nga xamee ne mooy foncier wu dëkk bi droit de vie et de mort. commencé ko saaxee commencé ko taxaw te xamuloo ni foncier boo ko saaxee moo di que ni pour les milliards d'années yii ñëw du ñu am dara. moo ñu dal ci wàlli état civil ndax maire bu ca ñëw ak ka muy àndal bu mokkalulee la muy def gis nga état civil. waaw nekk na loo xamee ni lu am solo la. lool ci réew mi wala ñuy ñëw sax ci dunduk doomu aadama rek. parce que gis nga am Sénégal suñu réew yi li ñu tardé yépp mooy état civil yu fiable. yàgg naa di ko wax dëgg la. wax naa ko jamono bi ma nekk ci gouvernement bi. interpellé naa si président de la république. bi ma ci génnee aussi mosuma dañ di leen interpellé ndax la charrue avant les bœufs. mooy nga ni naa defar ay carte d'identité defar nañ ko ca jamono Ablaye Wade dàppali waat nañ ko ci jamono Macky Sall. te yooyu yëpp lay base carte d'identité di état civil dara baaxu si tey boo demee Tivaouane seen état civil. carte d'identité yooyu gis nañ ñoo xam ne jëliwuñu seen bos ba tey. non gis nga Eva yemul foofu parce que au-delà de tout mais c'est des problèmes de sécurité. et c'est des problèmes de développement. parce que gis nga sécurité parce que su fekkente ni identité wu sénégalais ñun ñi bokk ci réew mi dañ koy bokk ak ñeneen bu yeboo ñu sewiti y a problème. bu fekkente ni ñi ngi koy bokk ak ñeneen bu fekkente ni ñu mënuñoo xam ñaata lañu. waaw ak nit ku nekk fan la juddoo. y a problème ak nit ku nekk lan mooy domicile am mënuñoo def recette ci mairie tey jii boo demee Ndar. assiette fiscale bi ñun def nañ ci ay liggéey yu jéggi dayoo te loolu aussi il faut que les maires xam ni ñoom ñooy ordonnateur du crédit. il faut que maires yi xam ni ñoo war a def ordre de recette yoo xam ne day partir ci ñu xam ni lan mooy capacité de collecte bi nga xam ne am nga ko ci sa biir dëkk nga def ay ordre de recette maanaam lii moo fi nekk ci cantine ci marché yi lii moo fi nekk ci cantine ci mbedd yi lii mooy occupation domaine public yi lii mooy panneau publicitaire yi lii laa xayma ci publicité bi lii laa xayma ci stade yi lii laa xayma ci occupation yi nangam lii laa xayma ci li nga xamee ne mooy lotissement yi nga xam ne war nañ ko def yooyu yëpp nga def say ordre de recette pour ordonner trésor ñu mën a dem recouvrer que à la fin ngeen mën a def comparatif. kooku méthode la ak organisation. dama benn question boo xam ne bëgguma bala ngay dem ma laaj la ko. très bien. par exemple Sénégal damay gis ay coowul suuf yi ni mu bare soo jógee Dakar di dem jël autoroute à péage bi di dem da ngay gis àll boobu yëpp ay maire yu yor ay paan di witt tamaate loolu lépp ay tool la. mandarinu lindaa ji ñuy jaay pour ay tool yu bari yoo xam ne ay étranger ñoo ko moom pendant des ay at yu bari ci ginnaaw ñi ngi fii di liggéey boobu amuñu benn problème sama toolu maam yi nekk Pire ça fait par exemple soo nga fay dem am na ça fait plus de 50 ans kenn mus faa dem man sax soo demee man xaw ma fa am Cheikh Bamba Dièye ñëw yor ay milliards am ñëw état bi jox ko foofu Cheikh Bamba Dièye bëgg fa dem maanaam ubbi fa ay toolam pour waa Pire liggéey ak la wër Pire ñëpp boo dee liggéey Sénégal su ko defee jeunes yi mën a toog foofu ci Pire ba ñu ñëw Ndakaaru loolu Sénégalais yi ni du ci daal su ko defee waa Pire dajaloo non ñi ngi joxe sama suufus maam parce que su suufus maam boo soo surtout leen woon dem fa Cheikh Bamba Dièye la fa gën a miin moom mi ñëw sax jënd foofa lan mooy problème bi ba nga xam ne tey ji pour suñ jëlee suuf jox ko ab Sénégalais coow li bari te suñ ko joxee ab étranger coow du am lan mooy problème bi nga ndooy waaw problème boobu mooy ñun dañoo war a il faut que Sénégalais yi ñu sérieux parce que gis nga man ngaa yàlla dimbali ma bu ma waree wax sama dëgg moom dama koy wax képp koo xam ne da nga si am lu la mu si xel nga jéggal ma ko mais jàpp naa ni dañoo bokk réew mi te wolof nee na ku añaane sa ndono sa deewi ñaaw dañ koy wax ñu ngi yuuxu fu nekk naan préférence nationale te ñëpp a ci d'accord ñu ngi yuuxu fu nekk naan bala ñuy jox jaambur nañu jox suñuy doom mais dans les faits c'est pas ce qui se passe parce que tey jii nga ñeme koo wax di nga gis tey jii ab sénégalais bon teint waaw jaar ci collectivité locale jaar ci état am ay këyitam fas yéene jóg ngir liggéey loo xamee ne amaana bu fa nekkul woon suuf soosu kenn du ko jëriñoo waaye da nga gis neex a dëkkal ak ay puissance yoo xamee ne ay sénégalais lañu xëy suba ñëpp di ŋaa nga ko ñett jëm ci mbir moome
te à côté te même suuf soosu. am na ab tubaab bu fa nekk. waaw à côté. man gis naa dans le cas de dinaa ko tudd parce que man je veux vraiment que les choses soient claires et que ñu mën a dépasser événement boobu. parce que ñu ni neen la. waaw man balaa may jox jaamur damay góorgóorlu pour doomu Sénégal bi am ba pare. moo jaadu. boo gisee problème mu Babacar Ngom. à côté de lui am na benn italien bu fa nekk. Ndengaleer. am na benn italien bu fa nekk te déggoo benn coow bu jóge ci wàllu googu. kenn du ko wax dara. c'est frustrant. dëgg parce que ñaar ñii dañu leen di interpeller il faut que état bi sóoraale ak yelleef yi nga ak wareef ak yelleef yi nga xamee ne askan wi yi nga xamee ne seen i ay maam ak maamaat ñoo moom suuf yi. ñu jàppale leen dimbali leen. pour ñu mën a jëriñoo suuf si. loolu farata la waaye it à côté de cela mu amee ab doomu Sénégal bu ñëw pour jëriñoo suuf soosu te du ko waxamee ne du doxandéem xam nañu puissance am xam nañu capacité am mu mën a yokk benn mbir ay la yowoon ko mën a tolérer ab tubaab war nga mën a tolérer ab sénégalais. te sax nag monsieur le maire nag. te loolu moom gis nga loolu ngeen ngeen baal ma tuuti rek. ngeen baal ma tuuti rek. parce que gis nga réew yi développé yëpp. seen privé national la ñu développé. banque yi nekk ci Sénégal benn sénégalais moomu ko. tool yi mag yi nekk ci Sénégal benn sénégalais moomu ko. te loolu ñaaw na ci réew mi. su ñu bëggee am production bu yaatu te production mooy indi croissance ci réew il faut que capitaine d'industrie yi ñu am état encadré leen pour que ñu bañ a téppal bañ a jël lu ñu moomul wala gañ doon gàllankoor si nit ñi waaye la budd foog ñu jàppal leen pour ñu jot ci li ñu war a jot ci suuf pour mën a liggéey Sénégal bu mën a jëm sa kanam c'est important et c'est capital te nañu bàyyi li lay war a suuli di def confusion yoo xamee ni mën nañu indil perte 10 perte lesteg. ci fan ak fan. parce que perte 10 perte lesteg mooy benn sénégalais bii liggéey dootul jot ci terrain bi ña nga xamee ni ñoom moom suuf sa si cosaan du ñu leen mos a jàppale si jumtukaay yu ñu mos a liggéeyee foofu. à la fin la terre reste là. kenn mënu te mën nañu dem noo xamee kon dafa mel ni nga waxee coowal suuf bi du fi jóg. parce que gis nga xam nga li tax mooy que ni dañu war a bàyyi ji koy sàmba alaar. daf ci am tuuti. waaw dañ ko war a bàyyi te gestu suñu ay doom encadré leen dama ni nañ leen encadré dans la transparence ci lu leer pour que ñu mën ko jot parce que tey jii li ñuy jooy ci réew mi te maire yu bare dugg ci te foog ñu wax kat nit ñi xam ka spéculation foncière bu dul jeex moo yàq réew yi tey jii Ndar wax naa ne léegi ni 4800 hectares la yoo xam ne amatul fu mu yokkooti la fa des ci suuf bu fekkente ni maire day ànd ak gouverneur ñu jël kër toj ay këru jàmbur jël kër yooyu séddoo ko ci seen biir ñooñee ñu dàq leen sànni leen sa gannaaw c'est un problème su fekkente ni dañoo bëgg a am réew moo xamee ne dafay stable ñu am démocratie am décentralisation boo xamee ne ay maire de véritable leadership au niveau des territoires il faut que nit ñooñu maandu Sëriñ Tuubaa dafa ni wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksin fasal nee na ku aju si ku mat dal di mat ku aju si ku des dal di des et c'est important que ñu conjuguer la décentralisation avec le choix des populations pour mën a am élite yi nga xam ne moom très bien da nga wax sànq ne nga ñu fexe lijjanti li nga xam ne moo jëm ci wàllu suuf ndax bu ko defee yëf yi gën a mën a yemb man dama ci yokk ne sunu ay doom ñoom ñu ngi yëngu ci wàllu agriculture léegi kër goo dugg da nga ci gis ñaar wala ñetti xale yoo xam ne am nañu ay champs ñu ngi góorgóorlu kon loolu buñ ko defaree mu gën a baax waaye pour droiture bi ngay wax ñi mel ni Eva tey man damay wax ne kuy def politique daal nee nga bu ñuy waxtaan ñu wax sunu àqu lay taala man tey boo ma waxee kuy def politique nanu ma baal damay wax ne est-ce que kuy def politique mun nañu wax réellement li nga xam ne moo am man dama dem ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy xalaatee noonu. ah Eva mën na nekk nag te am na. d'accord parce que gis nga loolu mooy nax biñ ñu bëgg a nax biñ ñu bëgg a nax. mooy que ni bu ñu bëggee ni gëmloo nit ñi gis nga ñun. waaye yow Eva bu fekkente ni politicien day si fenn lay dëkk yow fan ngay amee développement quand est-ce que tu vas te sortir du sous-développement. ndax ñooy gérer cité bi. te wolof nee na bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. d'accord gis nga réew mi. boo demee ci cosaan la ba fi tey jii da nga gis depuis Thierno Souleymane Baal ba nga yegg ci Khadimal Moustapha ay góor yàlla nit ñoo xamee ni ci seen sainteté ci seen probité ci seen njub ak seen maandu taxawal nañu réew mi liggéey leen jàppaleen mosu fee dañ duma ko mos a tere di ko indi Mamadou Dia
HLM Baye Gaynde gii. am na non attends rek ma yegale tuuti. HLM Baye Gaynde doon nañ ko séddale ñu dugal ci turu doomam bi mu xamee ne dugal nañ ko ci kaka ci dugal daf ko licencié. c'est vrai gis nañ fi ñu ni mel te gis nga. amee nag nit ñoo gis nañ fi sunu faatoo rek leen di gën bàyyi ko mu àggali sunu dee rek ñu ni c'était un grand homme. fekk bi muy dund di def loolu. Sénégalais yi dañ koy xas di ko saaga di ko di wax lu bon. xam nga loolu Sénégal soo ba. xam nga loolu c'est vrai. loolu dañuy dem ca Cheikh c'est un grand homme rek. Djiboka mii ñu jàkkaarloo fii nii. lu ne wax nañ ko ko. xam nga da ngay dem ca c'est un homme d'état. xam nga liggéey lu bari ci réew mi lu ne lañ ko doon wax. Cheikh Ablaye Dieye dafa daan jàngal ni. nee na Sénégal xamuñu nit ku baax. lan la ñu xam la ñu xam. bàmmeel bu baax. bàmmeel bu waaw. mais Baye wax na loolu de. waaw donc li nga xamee ne moom mooy problème bi. waaw mais bu jaan dofee tamit xulal mbokk ma nit la war a doon. man ak yéen ay nit daan jaay lañu. rien gis nga réew mi. li tax politiciens yi jaafur di defee nu leen neex ci sénégalais yi la. ndax politiciens yi bu timis jotee ci kër sénégalais yi la ñuy dugg duñu ay étranger ay sénégalais lañu. Le problème est un problème de société ndax bu ñu la falee ñu ne sa ndeyee ko liggéey bu ñu la falee ñu ne cër la tey yaa ko yor góorgóorlu nga defaru balaa keneen di ñëw cette mentalité là. ñu naan la félicitation. du indi développement. citoyen bi nga xamee ni mooy reyante ay nit dee ba ñu fal nit bu falee ba pare au lieu mu topp ko surveiller ko. day dem toog këram la pire sax mu mujj wëlbati ko doon surga ki nga xamee ni xeexam ak xareem moo tax mu dol si donc niveau la boo xamee ni tant que nanguwuñ ci yegg moom maanaam culture redevabilité bu ma la falee sama jaam nga sama surga nga maa lay fay te li ma bëgg moom ngay def nga ñàkk koo bëgg du ma xaar élection de nga ñàkk koo bëgg damay jëfandikoo jumtukaay yi nga xamee ni marche ngi fi protestation ngi fi interpellation ngi fi mode xeetu taxawaay bu nekk ngi fi. yeew sa bopp à l'Assemblée nationale mi ngi fi tamit. lu nekk ngi fi ñoo soo fi yeewee sa bopp fale lay bàyyi de. mais jar na ko xam nga lépp loo gis rek jàngat lay doon. mais bëggoon naa tamit ñu wax ci tuuti ci découpage bi. nga tëjee ko quoi ci découpage dama gis mami ñaari dëkk yoo xam ne dafa jege trop Matam côté ba région de Matam. muy comme par exemple Pété ay Kaskas te ñooñu ñi ngi nekk à presque à 350 et quelques kilomètres de Saint-Louis te ñoom lu ñu soxla Saint-Louis lañ bokk te Matam lañ gën a jege découpage yooyu noonu. fu mu leen di yóbbu. waaw loolu doy na waar gis nga ñun suñu politique publique yi. manque de courage mooy tax duñu ko yóbbu fa mu war a dem. gis nga histoire découpage dafay yàgg ci Sénégal. mais ñee sonn bi ñuy découper xoolal rek ma wax la daan la indil ñaari exemple gis nga Ndakaaru gi. experts yi dañ leen waxoon juróom benn commune rek la war a doon parti socialiste moo ko def 19 communes parce que 19 kii la amoon coordination xoolal dafa jël ay dagg ay communes pour que coordination bu nekk am maire. kon tey yàgg na fi de. yàgg na fi te loolu moom ma fi war a dañ ba fi découpage yi ngay gis nii dara taxu koo jublu dul njubla mu politique goo xamee ne diw mii la ngeer neexuma te bu ma daggee suufam fii génne ko village bi ak village bi yóbbu fale dinaa ko ñàkkaloo li mu bëgg mais tamit am na fu mu jaadoo tamit. am na fu mu jaadoo fu baax muy fële Pété Kaskas dinaa la ko indil feneen. waaw dinaa la ko indil dëkk bu mel na Thiès par exemple. waaw amatul benn yoon bu mu mën a def développement ndax fatt na ci ay communes yoo xam ne am nañ suuf su dul jeex. te ñoom nu leen neexee lañ koy defee. et parfois day impacter ci ville bi. loolu it dal na Ndar. te yooyu moo tax ñu war a def découpage bu sérieux découpage bi du jaagee ne slogan ak yuuxu ak dem ci rajo moo war a tax gouvernement bi teggi tànkam dafa am nécessité mu war a demee nécessité ci dëkk bi pour que ñu may respiration dëkk yu mag yi pour que ñu may aussi orientation parce que am na loo xamee ni collectivité locale dañ ni la waroo ko samp ndaree amul ci dëkk boobee wala ca gox yëkk si viabilité économique waaye da ngay gis ab mairie boo xamee ni samp nañ ko mairie te bu weer deewee du ñu am plus de 70 000 francs de recette. yow nan ngay amee 70 000 francs de recette war a fay maire war a fay secrétaire municipal war a fay nangam ak nangam et pourtant ces communes là existent ci Sénégal gii du ñu fi jeex amuñu benn viabilité développement dina fa yéex daal. non du dem. suñu décentralisation du indi résultat. jërëjëf Dieye kontaan nañu ci dalal doomu Ndar bi Cheikh Bamba Dieye
mënoon nañ fee toog di waxtaan ba ngoon macha allah ndax li ñoo waxtaanee daf caa xam dara ñu ngi jaale sunu xarit sunu soppe ki nga xam ne mooy wax dëgg yàlla madame Tandine muy Oumou Diagne nag moom ak madame Sall Adja Maam Aram Diagne sunu yaayu bopp ak soxna Fatou Gaye macha allah seen wayjur bu baax bi génn àdduna muy Adja Maam Yamba Diop sunu yaay jooju ñu ngee ñaan yàlla yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe fan yi dañuy toog rek di jaale sunu wayjur macha allah muy loo xam ne yàllaa ko dogal dañ leen di ñaanal yàlla liñ ci bëgg a wax yépp dafay bare waaye ajaratu maam Yamba Diop yal na ko yàlla yóbbu ca aljana yi gën a kawe macha allah ñu tàggatoo ak Cheikh Bamba Dièye monsieur le maire Ndoye Bane monsieur le maire Ndoye Bane boobu laa lay tàggoo très bien ndax candidat damaa gis ay grand yu bari non damaa gis ay grand yu bari yu nekkoon maire waaw man laaj leen ci suuf ndax maire dañuy nekk candidat ñu ni duñu nekk candidat may lañ ma ca tegal dañu sonn moom dañu réccu nañ sax lañ nekk woon maire loolu lu koy waral nga tàgguwaale ko loolu réccu nañ ne ñoom ci suuf lañ ma ko wax nag quoi réccu nañu neneen daal ba nekkee maire ca leen maire moo leen ndóolal seen lépp ci bu dee nit koo xamee ni waaw dafa am métier bëgg nga sa dëkk waaw xam nga lan mooy rôle maire ak li lay xaar ci maire yi waru gar la ci yow nga dem bokk ci ndax xubbul watan minal iman bëgg sa dëkk ci gëm yàlla la mais maire jafe na metti na surtout bu fekkente ni da nga bëgg liggéey te amuloo jumtukaay yi ngay liggéey mais kon nag foo xamee ni ay alal ju bare amu fa lenn rek moo la mën a sauver nga góorgóorlu ba transparence am fa ñu bàyyi sàcc bi bàyyi spéculation bi ba pare nag ñu éviter ay décisions politiciennes yoo xamee ni bu ëllëgee dina indi njeexit lu bon ci biir dëkk ba ndooy lim may laaj jëm ci Ndar dama ni lu ma am ci àddina gi Sénégal moo ma ko gënal lu ma mënti am ci Sénégal Ndar ga ma juddoo moo ma ko gënal te jàpp naa ni spécialiste laa jëm ci wàllu décentralisation gëm naa ni it mën naa indil sama dëkk boobu lu bare jëm ci yokki ka yóbbu ko sa kanam kon lii moo tax incha allah buñ ñu demee ba dem ca damay dem candidat ci li nga xam ne waaw yow da nga nit wolof nga da ngaa dégg wolof te gars yi nee neen Dakar du saf ñaari yoon est-ce que bii Dakar dina saf ñaari yoon maanaam Dakar du saf-safati waaw am dañ ciy dolli kaa nekk ci kii yooyu mani wolof dafa ni waaw wolof dafa ni waaw la fi nekkoon bu fi jógee fi ka fa nekkoon moo fa dem jamono yi ak mu mën a def tey nga bañ a dem ak doomu Ndar yi ci waxtaan ak échange ak yooyu la fi nekkoon waaw la fi nekkoon bu fi doxoo kon waaja fa nekkoon moo fa jógee kon nañ dem jëli waaja la ñu amoon dugg ñu delloosi ñu ngi lay gërëm bu baax remercier nañ la ci sa teewaay Ndoye Bane merci beaucoup waaw vraiment monsieur le ministre ñu ngi lay sant di la gërëm monsieur le maire ñu ngi lay sant dinaa ñëw Ndar nag parce que yaa ñu wax ni dañ koo suul il faut ma dem boo demee ma dalal la ca kër Alaaji Ahmed Diagne sama kër nga Ndar waaw il faut mu yóbbu ay caméra waaw c'est dem non il faut ma dellu xool ba xam sawaay mii dama fa def ñu suul ko suñ ko suulee ñu sulli ko boole naa la El Moustapha Diagne boo demee rek macha allah di tàggu rek di nuyu waa Ndar bu baax a baax di remercier monsieur le maire monsieur le ministre Cheikh Bamba ñi koy ñaanal jàmm bu baax a baax tamit waaw mais parti bi man ca laa bokkoon déglu man dama démissionné parce que daan naa ñëw Liberté 6 ci paa bi ñu koy supporter Allahu waahidun gi waaye nag damaa gis ne parti boobu ba léegi defuñu congrès moom mu nekk président rek jëm te man damaa bëgg nekk secrétaire général. léegi kooku faaw nga géewal ko ca rajo ba. avec plaisir waaw ñu ngi lay xaar nga ñëw ñu. waaw ba congrès ñu jox ma ñu dundal ko. jërëjëf soxna Linguère. Ndoye daal xam naa ne daal politicien daal lañ fi. waaw dafa saf politique te duñ ko ci bàyyi. non fu nekk langal na ko fa kii yow dara am ji nag man daf maa tiital tey. macha allah ba yokku ma sax li may metti nii waaye lépp ci sant yàlla rek lañ koy boole. amaan mbégte bu baax toog ak Cheikh Bamba Dièye ndax wax dëgg ay boo banqué na da nga xaw a tawat. déedéet banque man nag tase naa ci weekend bi ku ma xët mu neex waaye. déedéet waay xëtaale ma ci rek. damaa jàkkaarloog sama sëriñ bu ma sànnee ñaan lépp baax damay waajal màggalu sa ñab laat nag moo tax ne lu ma yore damay banque ndax dama koy joxe àddiya. bu soobee yàlla ba tax na dañuy am mbégte wu jàkkaarloog moom waaye li mu wax sànq rek dama yaakaar ne xëy na ku sa yàppam bopp réer da ngay làmb sam kàng te ku yur muy te boo waccoo dee mënuñu fee nekk di jooy xëyum ndaw yi exode rural bi ba pare ndaw yi fa ñu nekk joxuñu leen dara nit ki nag boo tegul dara ci loxom wala nga teg ca beñe ba pare nanguwaat beñe ba nga bàyyi ko bu mar ci dara ji nga ni ku bëgg ci dara ji dara da ngay def ci dara ji dara bu dara ji paree nga mën ci am dara waaye bëgg ci dara
dara ji dara defoo ci dara ne yaa ci na nga falum l'observateur ba mu pare nga naan kaay fii doo gisanteeg loolu yëpp da ci am delluwaat di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di nuyu nag ndar-ndar yu mag yooyu muy sëy njëkke di sama yaay Awa Pillo ak Adama Elodie ñoom kenn du yéen Awa nee na man damay sëyi ndar waaye Awa man damaa jàpp ne côté Bawol laa jëm bi yoon Adja Ami Sey Fall bàjjan kenn du yow sama goro bopp Adja Amsatou Si borom anniversaire yi dul jeex macha allah yow moom xam nga ne lu ñu def nuyu la ndax yow yaay nga bàjjan nga maam nga xarit nga lépp nga macha allah ñi ngi lay nuyu te lay ziar bu baax a baax a baax dafa am na koo xam ne moo nekk sama première fan si dëkk fële ca Rosso Sénégal ñu di ko wax Mbaaco Mbodj kooku ba muy bëgg kenn bëggul premier jour bi ma Youssou njëkkee woo moom laa àndal dem wuy ji ko kon Mbaaco yow bu ñuy waxtaanee ndar war naa laa nuyu ki jaar ci robe bi di Mori Fall nekk fële ca Ouest Foire numéro téléphone am di 77 164 98 08 kati création maa ngi ñëw Nadura maa ngi ñëw yéen ñëpp maa ngi ñëw nekkoon ci weekend bi rek tax wax dëgg yàlla ñëw ma jël si bagage yi waaye maa ngi ñëw incha allah yàlla na la fi yàlla yàggal te nga wér ndaxte sopp nañu la bëgg nañ la daal foofu daal lañ ci yem di jaalewaat nag sama cousine Cubba Sambaya la Diop di doomu Sambaya la yaayam jooju mère Ndey Gueye bu soxna Daba Mbay yaaram mi génn àdduna ñu jëlee ko fële ci Italie indi ko denc ko fële ca Daaru Salaam ñu ngi koy ñaanal sa yaay je yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ko sama cousine bopp boobu sama sang boobu gën ci man Diop yaaba dundal bu yow itam te wér Adja Maam Aram Diagne dañu koy wax sigin digaale wax dëgg yàlla suba inshallah dinaa leen indil meeru Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw yaa ngi indi ku neex inshallah moom lañu xaritu dégeen chimère waaw xaritu dégeen kooku nga tudd jamono yi nga xamee ne boobu jamono du tey liñ naan yàgg na bokk na ci ñi njëkk jàppale Adja dégeen chimère ñu yóbbu ay xale yóbbu leen à l'étranger pour ñu faju macha allah yàgg na lool ci social balaa muy nekk maire invité nga nit ku ma xam ku yiw lool macha allah nu ngi ñaan yàlla dolli ko jàmm di remercier sunu invité bii nga xam ne dafa ñëw teew ànd ak pédagogie bu bëri mën a waxtaan mën a échanger macha allah moom itam ñu ñaanal ko yàlla rek ndax ñun Sénégal ku ko defar rek moo nu ñor leneen ñoruñu kon nag nañu jàppalante macha allah ku ci nekk rek indi sa xalaat ci li nga xam ne mooy édifice bi bu ko defee ñu tabax ko tabax bu rafet am nañu yaakaar ne on a les hommes qu'il faut kon bokk yal na yàlla dolli jàmm ci sunu dëkk bi baaxal ñu ñun ñi nga xam ne itam ñooy topp ci kilifa yi ñu mel ni ñoom doy baan ak ñooñu en Linguère ñu ñaanal ko tuuti Ndoy day dem mairie wu Pire xam nga man fi mu ne damay xëccoo ji parcelle waaw déposé naa sama da ngay xëccoo ji parcelle waaw kañ très bien kon bokk soxna Mia yow itam ñu ngi lay remercier ak sa régie yëpp Mia Ndour ñu ngi lay remercier gis nga Mia bu ko neexee day tooñ nee na ndax du ma xëccoo faas waaye bu xëccoo faas day am du ma ca bokk waaye sañ naa wax nijaay Abbas Ndoy moom mu ñëw toog ak groupe am xanaa loolu war naa mën a nekk ñu ngi remercier bu baax itam maire Fass Ousmane Ndoy ndax moom itam wax dëgg yàlla mi ngi def lu mu mën beneen maire bu ñu seetlu liggéeyam muy maire Pala Samb wax naa ko fii yaa ngi wax léegi ne xale yi dañu am car boo xam ne dafa leen di yóbbu waaye itam moom fa ñu nekk fexe na ba tab def fa école publique boo xam ne boo fa duggee da ngay wax école privée la mënoon nañu citer tant d'autres maires parce que wax dëgg yàlla xam nañ ne ñu ngi liggéey waaye premier faire fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi jërë ngeen jëf wasalaam ba suba ak cofeel bu dul jeex ñu ngi ñëw rek toppat leen ak yeneen programme yu ñëw li ma bëgg a wax yëpp ak waa Régie aywa baay